alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المنهم المتفضل بالنوال الواحد الأحد المتجلي بالجمال في سائر الأيام والليال الحنان المنان بالإيجاد وتوالي الإمداد الحي القيوم الهادي إلى سبيل الرصاد المحيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد الله أكبر من كل تكبير وهو الحكيم القدير أحمده سبحانه وأذكره وأشهد أنه رب السماوات والأرض ورب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رفيع الدرجات ذو العرش وإن من شيء إلا يسبح بحمده وما يعقلها إلا العالمون وفوق كل ذي علم عليم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء ما علم وعدد ما علم وسنة ما علم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ اغدري لنا بهذا المحضر والتحت فيه بنظرة تهتي لنا بالسفر gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi teewlu di ñu bàyyi xel fuñ mënti nekk di yóbbu lislaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. comme duñ koy faral di defee ay bis du jot si waxtu bi si bis yi màgg yi nga xam ne si lañ nekk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام يعني العشر ذي الحجة fukki fan yi màgg yu tedd yooyu nga xam ne moo njëkk si weeru sil hijja foor na fa yàlla ba yàlla mu ngi siy gëj wal fajri wala yaalin asrin soo demee si Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ne innaha asru sil hijjati mooy fukki fan yi nekk ci sil hijja te mooy fukki fan yi njëkk yi te Ibnu Abbas boobu nga xam ne noonu la ko firee soo demee si tafsir Ibnu Kasir indi na ko te Ibnu Kasir si boppam dafa wax ne wa huwa sahih du ko Ibnu Abbas firee loolu moom mooy li wér su ko defee Ibnu Abbas boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanal yàlla allahumma faqihu fi diini wa allimhu tahwila yow yàlla nga déggloo Abdullah ibn Abbas bi diine te yàlla nga ko xamal ilmu tahwil moom mooy tafsir alquran su ko defee moom doon la firee wala yaalin asrin kon fukki fan yooyu màgg na lool fa yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit jàngale na màggaayam fukki fan yooyu si la aj nekk fukki fan yooyu si la taxawaay Arafa nekk waaye su fukkeelu fan bi ci lay Iidul Adha nekk te nga xam ne moom mooy suñu mawdu waxtaanu tey olof di ko wax Tabaski arab tuddee ko al udhiyatu am ñu ko tuddee Iidul Adha muy feet boo xam ne benn la si feetu jullit ñi si feetu tamit lislaam yi te feet boobu at mu nekk lay am si weeru sil hijja su amee fukki fan su fekkeelu fan boobu la ñuy def li nga xam ne moom mooy tabaski nag yàlla mu ngi ko farataal mu ngi ko yoonal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gàddaay gi amee ñaari at ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ko Màkka jëm Madinatul Munawwara si gàddaay gi at ma sa njëkk at ma sa topp si la yàlla yoonal si moom tabaski mu nekk sunna soo xam ne sunna la si suñ maam Ibrahima alayhi salaam comme ni ko yonent bi waxee sunnatu abikum Ibrahim ba ko saxaaba yi laajee tabaski dafa wax ne sunna la si seen baay Ibrahim ndax Ibrahim waxoon naa si bi may jàngale aj moom la borom xam-xam yi mooy ulamaawu tawxiid yi tuddee amul anbiyaa yi waaye moom lañ tuddee amul tawxiid yi Ibrahima moomu nag
yàlla testé na ko si anam mu nekk si côté mu nekk waaye ba nga xamee ne toog na moom Ibrahima am lu jege téeméeri at te amul doom diggante moom ak Haajara mu ñaan yàlla may ko doom ba ko yàlla mayee doom ñu tuddee ko Ismaïla moom bu mu amee juróom-ñaari at yàlla digal Ibrahim pour mu rey Ismaïl comme ni ko yàlla waxee si alquran innama amwalukum wa awlaadukum fitna seen doom yi ak seen alal yi fitna la donc Ibrahima dafa yàgg tawxiidal boromam te am na doom yàlla di xool Ibrahim doomam ak moom jëmb yàlla ji ban moo ko si gënal yàlla waxul ko bàyyi sa doom ji waxul ko sànni sa doom ji daf ko wax ne ko na ko rey mu gént gis loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko riwaaya mu ne ruxyal anbiyaa yi fil manaami wahyun yonent yi seeni gént si nelaw loolu wahyu la du gént simple comme ñun suñ gént simple yi yonent lépp lu mu gént rek loolu wahyu la dëgg la Ibrahima bu mu géntee nag loolu yàlla ne ko na nga rey sa doom ji soo demee si suufu saafaat yi yàlla mu ngi koy nettali fa lamma balaga maahu sahya qaala ya bunayya inni ara fi lmanami anni asbahuka fansur ma sa tara qaala ya abati if'al ma tuhmar satajiduni insha allahu min as-sabirin falamma aslama wa tallahu liljabini wa naadaynaahu an ya ibrahimu qad sadaqta ar-ru'ya inna kazalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wa fadaynaahu bi sibin azim ba mu ko waxee Ismaïla ne ko damaa gént sama borom mu ne naa la rey Ismaïla ne ko defal li la sa borom sant danga ma fekk ma bokk si muñkat ya Baay radiyallahu anhu di jàngale foofu benn sew-sew si diggante Moussa ak Ismaïla ndax Ismaïla dafa wax ne sa tajiduni insha allahu min as-sabirin Moussa ba mu àndee Xadir wax na ko mënoo ànd ak man te la Xadir waxoon Moussa ba tey moo fi nekk ànd ak sëriñ moo gën a jafe moo gën a métti Moussa ne ko mën naa ànd ak yow ndax sa tajiduni insha allahu sabiran bàyyi si jàngaleem si tafsir alquran mu ne Moussa lu tax munte muñ ba Xadir di ko wax haza firaqu bayni wa baynak ndax dafa boolewul boppam si mbooloo bi insha allahu sabiran la wax sa tajiduni insha allahu sabiran dina da ma fekk ma nekk ku mën a muñ xam nga bu fekkoon ne dafa ànd ak dafa boole boppam si mbooloo bi di ko muñ gi dana yomb waaye Ismaïl lan moo tax mu mën a muñ Ibrahim def li ko yàlla sant dafa boole boppam si mbooloo mi ndax mina saabiriin la wax te yàlla wax ne inna allaha maa saabiriin su ko defee mbooloo dafa nekk lu barke loolu la bàyyi di jàngale soo nekkee si mbooloo am na ñoo xam ne seen xaal dafay buurloo sa xaal am na ñoo xam ne seen yitte dafay yëkkati sa yitte am na ñoo xam ne seen mbëggeel dafay yëkkati sa mbëggeel soo gisee ñuy wasifa te yow daaw wasifa su yàggee nga commencé wasifa ndax seen xaal dafay gis mu sa xaal fekkee wir na kazalika bu fekkee joxe addiya wala joxe ziyaara ak lu mënti doon mbooloo bi di ko def su yàggee du ko def ndax dañ lay gis mu moo tax mbooloo baax moo tax mbooloo gën lu dul mbooloo bàyyi loolu la si bëgg a jàngale waaye ki nga xam ne mooy Ismaïla ba mu waxee loolu Ibrahima di jëfee li ko yàlla sant ci xista bu gudd fa yàlla def jël xar moo xam ne kuy la bàyyi ko si aljana mu jotee ko ki nga xam ne moom mooy Ismaïl foofu la cosaanu Tabaski jugee ko yàlla yoonal ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba gàddaay gi amee ñaari at mu nekk feet boo xam ne feet bu màgg la moo tax wuykat ba mu ngay wax ne alxiidu yowmu fi zamani wa anta lil islami xiidun lam tasal min bahdihi mu ne xeet boo xam ne mooy feet boo xam ne bés boobu si jamono boobu l'islam rek moom moo ko am comme feet gannaaw l'islam beneen diine wala yeneen diine amut ko lu dul jullit ñi te l'islam moom moo am feet boobu noonu
muy feet gu mën a bu bëri ay may comme ni ko Mawlaay Seex Ibrahima waxee si ay wayam wa fil hajji yawmal hiidi bil xayfi min minan jihaaran ataani Mustafa bil madaa'ihi Baay nee na si bisu aj si weeru aj si bisu Tabaski si xayfu minan si lu feeñ loo xam ne nekkul ay nalaw nekkul ay xayal nekkul janeer si la ma yonentu yàlla Muhammad kii Moustapha ñëwalee indaale ay may jëm si man kon tudd na weer bi mooy weeru aj tudd na place bi mooy xayfu minan tudd na bés bi moom mooy bisu Tabaski bàyyi ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñëwal indil ko ay may kon nag bis la boo xam ne bis bu bëri ay may la waaye la Ahmadou Rafahi waxoon linnaasi xiidaani maxdu daani sanatin linnaasi xiidaani maxdu daani fi sanatin walil muridi jamiu al asri axyaadi fa zikru aadatuhu walhamdu raaxatuhu walqalbu fi malakuti rabbi awaadu Ahmadou Rafahi mu ne nit ñi am na ñaari feet yooyu noonu at mu nekk rek lay ñëw waaye mu ne taalibe yi ñoom seen jamono lépp feet la képp kuy taalibe Ahmadou Rafahi mu ne yow sa jamono lépp feet la ndax bu fekkee feet du dara lu mooy sant yàlla ak tudd yàlla mu ne taalibe bu nekk lii mooy aadam xol bi dëkk ak yàlla tabaraka wa taala te du fa jóg mu ne taalibe bu nekk lii mooy xaalam moo tax mu ne taalibe yëpp ñoom feetu Tabaski ak Korité seen feet la ndax lañ say def ñoom jamono bu nekk loolu lañ say def waaye bu fekkee ne nag ñi nga xam ne nekkuñ ay taalibe ñoom nag feet at ak at la si ñoom kon feet la boo xam ne bu màgg la moo tax waykat yi wax si bindkat yi bind si borom xam-xam yu bëri tamit wax si lu yaatoo yaatu soo demee si mazhabu imaamu Malik ñoom dañoo wax ne sunnatun mu akkada la mooy sunna buñ feddali si nu mu am doole la bokkut ak sunna yu oyof yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man ahyaa sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna kon sunna la boo xam ne sunna bu am doole la am na ñenn si mazahib yi ñu wax ne sunnatun waajiba la mooy sunna bu war la ku nekk daf ko war a def am na ñu wax ne sunnatun mustahab la mooy sunna buy sopp la ala kulli haalin moom si mënti doon si yii yëpp dinañ si ñëw incha allah si biir waxtaan bi si buntu boobu nga xam ne moom mooy buntu ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñu jëlee si Ummu Salamata radiyallahu anha nga xam ne kenn la si soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne isaa raaytum hilaala sil hijjati wa araada ahadukum an yudahiya fal yumsik an sahrihi wa asfarihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su ngeen gisee weer yi mooy terite gi su ngeen ko gisee si weeru sil hijja ngeen damba Tabaski su ngeen dambee Tabaski kon yonent bi mu ne bu kenn dagg ak karawam mooy bu kenn wat karawam bu kenn dagg ak weeyam bu kenn leel weeyam bu kenn dagg karawam borom xam-xam yi ñu ne loolu dañuy seede ëllëg yowmal qiyaamati moo tax bëgguñ ko dagg mooy weeyi ak li nga xam ne moom mooy karaw gi kon loolu sunna la man dégg naa si Cheikh Maay Cissé mu ne laaj na yaa ma jëm mi nga xam ne moo doon wat baay mu ne ko ndax baay si weeru Tabaski jublu saan mooy fan mu njëkk ba nit ñuy Tabaski ndax baay daan na watu mu ne ko déedéet daanaan julli ba pare soog a watu kon kooku lépp liy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jeng sunna soos mukk moom baay ndax waxoon ne wa yaxlu bi tawhidu wa sunnatu lati afaha irtifaahul jahli fi sirri wa najwa si man baay si lay tawhid di yëkkati ko mooy laa ilaha illa allah waaye sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nga xam ne nit ñi dañ ko réer suñu feeñ ak lu nëbbu man baay sunna soosi si man lay yëkkati ko wax na feneen ne alayhi salatullahi summa salaamuhu ani sunnati l baydaai la ataasafu si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leer bii man baay duma jeng sunna soos noonu te ñaanal na yàlla ak toppam aya rabba jibril al amini fa sabbitan ala sunnatil haadi quluba ulaa'i yow yàllay jibril
ki ñu wóolu ki maa ngi ñaan yàlla moomu samay topp gi samay taalibe gi yàlla nañ sax si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg ko seen biir xol yi Baay waxoon ne fii azza luxyaawu fal aqdaamu daiman ala sunnati lhaadi ala xayri muxyahi bu fekkee ne dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu àgg si moom wala ñu xam ko dëgg wala ñu bëgg ko dëgg dafa jafe ah dañ teg suñu tànk si sunnaam si nga xamante ni moo gën si mboolem yoon yi bàyyi loolu la jàngale rajaiya rafu diine wa sunnati allati tajaala al aqwaamu fi kulli qaryati bàyyi ne métti na ma naqadi na ma bi nga xamee ne rappal nañ sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te man sama yaakaar daal mooy yëkkati sunna yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ak diine ji nga xam ne mooy diine yàlla ji te inna diine indallahi l'islam su ko defee sunna soosu nag nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba pare jëfee ko mooy bu fekkee da nga dama tabaski mu lelli sa wee mu dagg sa karaw si képp koo xam ne da nga dama tabaski ku dama tabaski nag yow wax jooju moomoo ko kon su ko defee tabaski nag lu màgg la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si beneen xadis ne azimu dahaayakum fa innaha ala sirati mataayakum màggal leen seen tabaski mooy su ngeen jënd da ngeen jënd xar mu mag ngeen màggal bés bi si tudd yàlla màggal bés bi si sant yàlla màggal bés bi si saabal yàlla waaye màggal bés bi si ut gàtt boo xam ne gàtt bu mat gàtt la nga xam ne mucc na si bépp ayib boo xam ne borom xam-xam yi ñoom wax nañ ne gàtt bi def see war a mucc te yooyu yëpp dañuy si ñëw incha allah su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su ngeen màggalee seen tabaski si gàtt yi yowmal qiyaamati gàtt yooyu moo nekk seen waruwaay pour ngeen mën a jéggi siraat te siraat comme ni ko yàlla waxee ci alquran wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya sa suratu maida kon su ko defee tabaski lu màgg la ndax dina jàllale jaam bi diggante moo boromam ba tey jëlee ni ci Aysatu radiyallahu anha mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne ma amila aadamiyun min amalin yowma naxri ahabba ila allahi min ixraaqi dambi mën a doomu aadama bi jëf ji gën bisuk tabaski yàlla gën koo bëgg lu mel ni tuur deret ndax tabaski jaamu yàlla tuur deret la mooy yàlla jël gàtt bu xar boo gën ndax yàlla moom la jotee woon Ismaïl soo ko amul nga jënd mbéy soo ko amul nga jënd nag soo ko amul nga jënd gëlëm loolu soo xoolee moom mooy contraire li nga xam ne moom mooy contraire diye su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci Jaabir ibnu Abdullahi radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na kuy bu mag mu daal di koy rendi tabaski te moom moo ko rendil boppam bu muy rendi nag li muy wax bismillah allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax moom rendi mu ne haza anni wa ahli bayti lii ma rendi nii man yonent bi yéene naa ko sama bopp ak samay waa kër mu jëlaat beneen rendi ko ne waxam man lam yu dax yi lii ma rendi nag rendi naa ko waxam man lam yu dax yi min ummati képp koo xam ne amoo tabaski sama xeet bi rek yow dugg nga si biir mu teg si ne allahumma taqabbal min muhammadin wa ali muhammadin wa min ummati muhammadin yàlla nangulal muhammad ak ñooñu muhammad ak xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñoom ñoo gën si mboolem xeet yi comme ni ko alquran yaxalee kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah Baay waxoon na ko fa innaka xayru nnaasi min xayri ummatin ila xayri mawlan qad da'awta muhammima su ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ si Ubaadatu ibnu Saamit radiyallahu anhu mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mu ne tabaski bi gën si tabaski nag mooy xar moo xam ne dafa am béjjën mooy kuy moo xam ne kuy mu mag la am béjjën bu ko defee moo gën soo sa doole su tollul foofu nga jënd lu tolloog sa toole lu tolloog sa doole ba sa mën-mën fu mu yem su ko defee tabaski bi ngi noonu yàlla nag soxlawul yàpp bi soxlawul deret ji comme ni ko yàlla waxee lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla soxlawul deret ji soxlawul tamit yàpp bi ndax deret ji ñoo koy jëfandikoo am na ay njëriñ yu si nekk deret ji ñi xam ilmul asraar xam nañ ci dara
waaye yàpp bi tamit ñoo koy lekk suñ njaboot ñoo koy lekk kon yàlla soxlawul ci dara yàlla li mu soxla mooy ragal yàlla loolu soxla su ñun te soo xoolee mboolem xibaadaat yëpp yàlla taqwa la soxla si xibaadaat yooyu yëpp soo xoolee aj gi nga xam ne moom lañ jugee ko ba tax ñuy tabaski aj googu loolu yàlla li mu wax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa su ngeen di yóbbulu si aji fexee la yóbbulu taqwa mooy taqwallahi tabaraka wa taala soo xoolee tamit koor gi nga xam ne si lañ jugee ko bu yàggul yàlla mu ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun kon moo ne xibaadaat yëpp li si yàlla bëgg mooy ñu ragal ko te ragal yàlla mooy sellal yàlla wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu ddin moo tax ragal yàlla googu moom mooy fondement yi bépp jëf buñ war a nangu bépp jëf boo xam ne bëgg nga yàlla nangu ko soo ko jëfee ragalal yàlla soo ragalee yàlla rek yàlla nangu la sa jëf jooju te su la yàlla nangu la sa jëf jooju nangu googu ba mooy bijjil ngërmande yàlla te wa ridwaanu minallahi akbaru zalika huwa fawzul azim kon su ko defee tabaski nag am na ay charte sarta yi nga xamante ni borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci bi si njëkk mooy nit ki da nekk jullit kon ku nekkul jullit mënoo tabaski da nekk borom xel koo xam ne àndut ak xelam mooy dof kooku ba tey mënut a tabaski da nekk góor koo xamante ne nii dañ koo moom jaam la kooku mënut a tabaski koo xamante ne nii yow nekkoo jullit dañ laa moom amoo xel yi ñëpp kenn mënut see tabaski ñeenteel bi mooy koo xamante ne nii mu mën ko si alalam nga xamante ne nii yow mën nga ko si sa kàttan ne waaye amoo alal ji te tabaski alal moo koy def ndax gàtt bi alal la koy jënd yàlla def na tabaski ñëw na jamono métti na si yow bu amoo loo ko jëndee tabaski wàcc na la ndax si borom xam-xam yi maliki yu ne ñoom dañoo wax ne tabaski sunatul mu akkada la su ko defee sunna googu nag bu fekkee ne sunna bu am doole buñ feddili la soo ko mënul tamit si masabu imaamu Malik danay daal di wàcci ndax nekkul farata waaye sooy tabaski da ngay yéene pour jege si yàlla tabaraka wa taala yéene si jaamu yàlla yéene si jege yàlla tabaraka wa taala tabaski nag si masabu imaamu Malik góor mun na koo def jigéen mun na koo def moo xam réew bi nga nekk nga koy defee wala da ngaa nekk si beneen réew mën ko koo defee foofu moo xam réew boobu da nga faa nekk di dund wala da nga faa dem fa tabaski fekk la fa ak lu mën a xew daal tabaski képp kuy góor ngay jigéen nga mën ko gannaaw bu sàtt yi dajee yow mën ngaa tabaski ndax sàtt yi dajee na si yow même bu fekkee jigéen la sax mën ngaa rendil sa bopp ndax Abi Moussa al Ashari sahaaba yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam doomam bu jigéen tabaski na te moo ko digal na ko rendilal sa bopp kon jigéen sax bu fekkee ne am na xalu boppam sax bu mën a rendi mën na ko rendil boppam ndax lii sunna nag su nekkee da ngay rendi yow yaa war a rendil sa bopp yow donc am na ñoo xam ne nag sama classe yi ñoom mënuñoo rendi wala suñu mënee rendi tamit dëgg yàlla seen xol mayul leen ko donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñëpp yërmande tam moom la rendil boppam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi balaa ji jeex kon képp kuy am yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ëpp yërmande te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la rendil boppam kon képp koo xamante ni nii mën ngaa rendil sa bopp moom moo gën lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si Hudaybiya ba muy loj moom moo ko defal boppam mu dem ba si kanam mu digal say naali mu loj yi des waaye lu dul loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski bu jot moom moo loon rendil xar bi waa këram su ko defee képp koo xam ne da ngaa dugg si kër jàmbur boo xam ne borom dafa dem julli ji ñëwagut yow nga dugg fa jël xaram rendi ko kooku su ñëwee amul tabaski kon nit ki balaa nga koy rendil day fekk nga tàggu ko ba pare mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy tuddee xaw ma bouse yi xaw ma ñoom dañuy ñëw si kër yi di rendi di fees te yàpp bi kenn du ko fayee bu fekkee nit ki da laa rendil ba pare tamit yàpp bi daganul ko siy fayee soo koy fay yëkkatil xaalis nga fay ko waaye yàpp boobu kenn du ko jaay kenn du ko tamit kenn du ko jaay kenn du ko denc lu ëpp ñett fan te loolu xadis la boo xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko waaye dem na ba si kanam mu aayee ko te loolu dinañ si ñëw waaye yàpp bi daal soo ko xasee ba rey xar bi ñett kese nga siy def bii da nga siy saraxe bii da nga siy denc bii nga lekk su ko defee rendi googu nga xam ne moom laay wax sànq yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la rendil boppam kon képp koo xam ne mënoo rendi su boobaa dara daga nga wax ku la rendil amaa nag koo xam ne nag moom nekkul julli mu rendil la loolu si mazhabu imaamu Malik ñu ne kooku du dagan bu koy rendil am na ci yenn mazahib yi ñoom dañoo wax ne dagan na
koo xam ne nekkul jullit mu rendil ki nga xam ne jullit la waaye li gën a wóor daal mooy ku lay rendi na nekk jullit te mu nekk koo xamante ne nii yow dawloo nga diineem dawloo nga tamit jukkoom su ko defee balaa ngay rendi nag na fekk na nga julli ba pare koo xam ne dafa rendi te fekk julleeguñ wala imaam bi rendeeguñ kooku du am tabaski ndax Abu Burdata sahaaba la si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabaha Abu Burdata qabla salaati fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam abdilha fa qaala ya rasulallah laysa indi illa jazaatan qaala suxbatu wa azannuhu qaala wiya xayrun min musinnatin fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ij'alha makanaha wala tajisi an ahadin ba'daka wa fi riwayatin wa lam yaskuri sakka fi qawlihi xayrun min musinnatin Abu Burdata daal si gàttal dafa rey xar te fekk julleeguñ mu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne ko defaat ko utaatal xar nga reyaat ko ndax amoo tabaski kon da ngay julli ba nga xam ne imaam xutba na ba pare ba nga xam ne rendi na sa kanamam imaam rendi na sa kanam wala nga dégg ñu ne imaam rendi na doonte gisoo ko sax su ko defee yow mën ngaa dem soo ko rendi nga am li nga xam ne moom mooy tabaski sinon soo ko deful yow yàpp nga am waaye amoo tabaski ndax jëlee nañ ci Bara ibnu Asim radiyallahu anhu mu ne xatabana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma nahri qaala inna awala ma nabda'a bihi fi yawmina haza an nusalliya summa narjaha fa nanhara fa man faala zalika faqad asaaba sunnatana mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na tabaski xutba ba pare mu rendi mu ne li njëkk si bés bi daal moom mooy ñu rendi ba pare suñu rendi imaam rendee ba pare su ko defee ngeen soo ko dellu yéen seen kër yi ngeen rendi gannaaw boo xam ne imaam rendi na képp ku def loolu yow def ko li nga xam ne moom mooy sunna wa man sabaha qabla an yusalli fa huwa lahmun ajjalahu li ahlihi képp koo xam ne da ngaa rendi nag te fekk yow julleeguñ wala boobu julli nañ ba pare sax waaye imaam rendeeguñ su boobaa yow amoo tabaski yàpp kese nga am yow ak say waa kër su ko defee li moom mooy mbir bi nga xamante ni moom moo si nekk kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax donte sax dégg nañ fan yii si Sénégal bi benn borom xam-xam taxaw mu ne borom xam-xam lañ ko mën a tuddee ndax loolu lay wuyoo wala benn imam taxaw mu ne jànguñ fenn si xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dañoo war a xaar imam ba imam bi rendi ba pare ñu soog a rendi kon képp ku jullee ba pare soo yeggee mën ngaa rendi xam nga loolu ay wax la yoo xam ne ñi jàngul ba mel ni man suñ ko déggee dañ koy daal di gëm ndax fi mu ko taxawee di ko wax foofu biir bari jumaa ji la nga xam ne foofu ku dul borom xam-xam ku dul imam war a faa taxaw di def bayaan si diine ji mu taxaw foofu wax ko du ñàkk am na ay nit ñoo xam ne dañ sukkandiku si moom def loolu te fekk loolu noonu di digle bu baax ndax nekkul sunna loolu jar a bàyyi xel la lay sunna te Yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam mooy dañuy julli ba pare imaam rendi nga soog a rendi loolu képp ku ko def am nga li nga xam ne moom mooy tabaski ku ko deful amoo tabaski su ko defee soo génnee di dem tabaski imaamu Maalik wax na ne yukabbiru inda al-qudwi ila salaati wala yukabbiru ba'da zaalika mu ne sooy génn dem di tabaski sooy dem nga sàbbal ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah sooy dem di tabaski sooy dem di julli ji loolu nga war a wax waaye sooy dëpp nag waroo koo wax sooy dëpp waroo ko wax loolu moom mooy li siw si mazhabu imaamu Malik su ko defee ba tey soo demee ba àgg sib nañ nga naafile mooy soo yeggee rek toogal bul naafile gannaaw boo julee ba pare bu fa naafile tamit si mazhabu imaamu Malik dañ koo sib mooy nga naafile te fekk jullee guñ gannaaw bu julee ba pare loolu nag bu fekkee jàkka la loolu ci am wutee bu fekkee jàkka la danga naafile fa waaye bu fekkee nekkul jàkka liñ jullee si mazhabu imaamu Malik loolu wutee daf see am mooy bu fekkee ne julleekaay ba lay sunna nag mooy defee ko foo xam ne amul lépp loo xam ne luy tiimaate la bu bañ faa nekk su ko defee fekk naaj bi dafa tàng ba dañ koo baas waaye lay sunna mooy ñu def si àll boo xamante ne nii dañuy ñëw toog imam bi ñëw jiite ñu julli mu xutba ñu dem waaye sib nañ daal ku naafile xam la ak baax na mooy koo xam ne dañu faw naafile lay sunna daal mooy bañ a naafile soo ñëwee ndax yonent bi daawu ko def gannaaw boo jullee ba pare nag imam xutba ba pare bu fa nekk tamit di naafile jugal nga def loolu dañ koo sib su fekkee si masabu imam Malik waxtu julli gi nag mu ngi tàmbali si boo xamee ne jant bi yëkkati ko na su ko defee jant bi yëkkati ko mooy suñ heure ñun mooy diggante 9 heures ba 10 heures su ko defee julli gi daaka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la daaka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar
allahu akbar ba mat juróom-ñaar su ko defee rakk bi si topp mooy ñàkk ñaareel bi juróomi kabar la su ko defee nag soo xasee ba am rakk bu njëkk bi sooy jug pour uti rakk ñaareel bi kabar bu mooy kabar pour jugaale ko si la bokk kabar boobu si la bokk si juróomi kabar bi la bokk su ko defee nag sopp nañ képp koo xam ne julli googu daf koo faat sopp nañ ko yow nga fay li nga xam ne moom mooy julli googu noonu ndax fay boobu nag ndax mën nga koo fay yow kenn wala da nga koy fay ànd ak imam mooy ay nit dajee ñu jiital kenn wala yow kese yaa koy fay loolu xawlaan yi dañ see am ñaari wax waaye en tout cas si mazhabu imaamu Malik afwan si mazhabu imaamu Malik dañoo sopp daal nga fay julli googu si mu la faatee bu fekkee tamit demoo si julleekaay ba jullee ko fa tamit dagat na yow kenn kese nga jullee ko fa waaye li gën moom mooy nga dem jullee ko si mbooloo ma bu fekkee faatul la soo ñëwee si mazhabu imaamu Malik ibnu Qudaamata li mu wax mooy salaatul xiidi fardun alal kifaaya fi saahiril mazhabi si mazhabu imaamu Malik julli xeet fardu kifaaya la su ko ñuy defee nag wàcc na ñi sa des su ko defee ba tey li nga xam ne moom mooy sunna nga xam ne xadis baa ngi si Tirmisi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su génnaan bisug tëbaski wala bisug korité bu fekkee bisug korité la du génn mukk dem si julleekaay ba lu mooy dana lekk tàndarma wane ne tey bisu fen la wóorut waaye bu fekkee bisug tëbaski moom dafay dem julli ji ba ñëw soog a lekk si resu xar mi loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy sunna julli gi nag sooy jàng fatiha ak saar li gën mooy nga jàng sabbi isma rabbikal a'la ateeka disul xaasiya wala nga jàng sootu wa samsi gannaaw boo jàngee sabbi isma loolu mooy sunna yonent ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fil iidayni wa fil jumaati sabbi isma rabbikal a'la bi sabbi isma rabbikal a'la wal ateeka disul xaasiya si bisuk aljuma ak ñaari xeet yi muy xeedul fitri ak xeedul adha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daan jàng moom mooy sabbi isma rabbikal a'la wal ateeka disul xaasiya am na riwaaya bu ñëw ne sootu samsi lay doon jàng su ko defee loolu mooy sunna Baay Ñas nag wax na si benn waxam mu ne man li ma xam si sunna mooy si aljuma mooy nga jàng sabbi isma rabbikal a'la ak wal ateeka disul xaasiya wala isa jaakal munafiqun wala yusabbihu lillahi mu ne nag imaam bi tey ñu ngi jàng leneen lu bokkut ak loolu nag xawma fan lañ ko jëlee kon nag loolu moom mooy sunna si képp koo xamante ne nii da ngay jëfee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax borom xam-xam yi ñoom ñu ngi sukkandiku fasalli li rabbika wanhar boobu yàlla wax suuratul kawsara mooy julli soogo loj léegi su ko defee julli googu nag moom mooy jiitu li nga xam ne moom mooy rendi gi moo tax day julli ba pare soogo rendi xam ni sopp nañ soo jullee ba pare nag yoon bi nga awee woon bi ngay ñëw si julleekaay ba sooy dem nga jaar beneen yoon loolu am na ñaari xel la bu njëkk bi ñenn si waxu fuqahaa yi ñu ne yoon bu nekk dafay seede ëllëg yawmal qiyaamati jaam bi nga xam ne moo fa jaaroon dem di julli ji ba tey si xel la bi nga xam ne moo tax ñu sopp ko moom mooy bu njëkk l'islam amutoon doole mu mel noonu comme doole bi mu am di léegi su ko defee ñu jaar ci yoon bi noonu gis leen yéeféer yi gis leen suñu dëpp jaar beneen yoon yéeféer yi gis leen suñu dajee ñu ne waaye gis ngeen mbooloo bi awoon fii mbooloo Muhammad mbooloo yonent yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam bi awoon fii ak jullit ñi loolu politique la boo xam ne politique bu rafet la nga xam ne islam daan na ko politique si jamono boobu noonu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gannaaw boo julee ba pare ba rendi sa xar waxoon ne yaa ahlal madinati laa taakulu luhuumal adaahi fawqa salaasin yéen waa Madina bu leen lekk seen yàpp tabaski bi lu ëpp ñett fan bu fii riwaayatin salaasati ayaamin ba mu waxee loolu mujj gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere woon waaye mujj gi daf ko li nga xam ne daganal ndax fa sa kaw ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anna lahum yaalan wa azaman wa qadaman fa qaalu kulu wa atihimu wa axmisu aw daxiru loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal ko ndax dañ koo jooytu si moom yonent bi mujj gi mu daganal ko moo tax Abi Saïd al-Xudri yi dafa tukki bu mu ñëwee si waa këram jël yàpp tabaski bi fekk boobu ëpp na ñett fan ñu jox ko bañ ko joxee mu ne leen yàpp tabaski ngeen may jox te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne daf ko tere woon yàpp tabaski warta paase ñett fan ñu wax ko
bañ ko waxee ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat tere woon na ko waaye daf ñu koo digalaat ba mu wax bañ ko waxee loolu doyul ko dafa dem ziyaare ji dafa ko laaj Abi Qataadata ba mu ko laajee mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax kay mu sookaa gëm ndax sahaaba yi ñoom daawuñ def lu leen leerut rawat na lu jëm si mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nag si hadis ne suñuy rey nañ rafetal suñu reyin loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax su ko defee nag bokk na si teggiin yi nga xam ne moom nga war a reyee mooy sooy rey nga rey li ngay rey nga jublu ko nga fexe mu jublu xibla soo mënee téye paaka bi wala nga dénkaane ko ba moom du ko gis ba tey dafa bokk si teggiin yi ba tey tamit sooy rey ba jël beneen gàtt teg ko si kanam muy gis li nga xam ne moom ngay rey loolu bokk si teggiin yi ba tey bokk na si teggiin yi tamit sooy rey nga wax bismillah wallahu akbar soo ko fàttee tamit dara nekku si waaye dafa bokk tamit si teggiin yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daan wax su ko defee lii mooy li nga xamante ni moom mooy teggiin yi nga xam ne dafa laaj sooy rey nga daa di ko bàyyi xel su ko defee paaka boobu ngay reyee nag si aarif yi ne am na lu muy junj paaka bi rey bi nga koy rey moom gàtt bi am na lu muy junj yow bi rey tamit am nga tamit looy junj ndax yàlla deful dara ngir mu nekk neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit jëfewul dara li yàlla sant ngir neen am na ay isaaraat dafa laaj ay fuhum su ko defee waxtu bi daanaka dem na te dañoo xaw a soj lool liñ fi naroon a wax yëpp duñ ko mën a wax waaye dañuy si ñëw si deuxième partie pour gën a leeral tabaski ak yeneen yi nga xam ne aju na si te ñu bëri des koo xam su ko defee loolu dafay daal di am solo si suñ diine am solo si suñ pas-pas waaye am solo tamit si suñ gëm yàlla te loolu yëpp ñu ngi yaan yàlla ko yàlla yokku ci zahir ak si baatin su ko defee yàlla may tabaski bi yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulillahi rabbil alamin yàlla yombal xar bi yombal gàtt yi yombal tamit yëre yi nga xam ne sopp nañ si tabaski nga sol yëre yu bees doonte yëre bu ñuul la wala yëre bu xonq la ndax hadis ñëw na si yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli xeet boo xam ne dafa solo yi manteau bu xonq kon ak lu mën a xew da nekk yëre bu bees waaye nekkul sarta mu nekk jalsineer wala mu nekk basin yi wala tissu yu seer yooyu yëre bu bees rek bu fekkee aljuma la dañ topp nañ nga sol yëre bu weex waaye bu fekkee ñaari xeet yi la yëre boobu mu di sol bu fekkee yëre bu bees la rek ak couleur bu mu mënti doon baax na su ko defee ndax bisu taar la bisu feet la bëgguñ ku si woo bëgguñ ku si woor bëgguñ ku si xiif bëgguñ ku si mar lekk ba suur naan ba màndi sant yàlla si xéewalam yi yaatu yi nga xam ne defal nañu ko ñu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax ne wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha xéwal yàlla yi bëri na ba su ngeen koo naroon a lim tamit du ngeen ko mën a lim tabaski ak korite feet la si feet si jullit gi waaye xéwal la si xéwal yàlla yi nga xam ne yàlla defal na ko ay jaamam kon ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xamante ni lu baax la yiw la yal na ko yàlla sotti si jullit yëpp sotti ko si tariqa Cheikh Tidiane sotti ko si faydu Cheikh Ibrahim Niass waaye lépp loo xam ne ay dëgg-dëgg la ay jumte la yoo xam ne dañ koo wax moo xam maanaam yi nekkul noonu moo xam baat yi moo nekkul noonu suñ matadi la ak suñ ñàkk xam-xam ak suñ ñàkk fasaaxa waaye lépp lu si baax si yàlla la in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah bi jaahi rasulillahi haqiq rajaana sarihan kama nadawka bil jahri wa najwa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin